fàtte nga sa bopp yaa ngi tal ñeneen ñi muy musiba bu doy waar ndaxte nit ki waxtu fàttee boppam rek fokk mu fàtte suñu borom ci ku fàtte suñu borom ku ne yaa ngi ci musiba jamono joo xam ne réer bi dafa mat dajal fépp ñii yoon ñi jaar moo leen réeral ñii ñoom dañoo réere yoon ñii réer ci kaw aw yoon nga xam ne yoon yi nga xam ne mag ñi indi woon nañ ko fi sax ña ca bokk di ko tuddoo mataluñ charte ya mi ngi mel na bëggoon a dem Dakar tegu ci tali bi ca bañ a dox rek muy lu kéemaane nga xam ne kenn dafa mel ne léegi kenn jëmatut fenn am ci sax ñoo xam ne dañuy deltu ginnaaw dem xol yi lu baax jaral fi leen dara bés bu ne nga gis ko fi immigré ba bakkanam jaral ko waaye gisaguloo fi gàddaay ngir diineem ñaar nit ñoo gis ñu jote yàlla boolewu leen njëriñal àdduna dong leen boole dem ñu àgg ci jamono joo xam ne nit ñi wax leen lu leen neex muy seen alkade moo leen gënal nga wax leen dëgg boo xam ne ci boppam dañ cay teg seen loxo wala ñu di ko daj nit ñi dem ba nga xam ne wut ku leen nax moo leen gën a neex ki nga xam ne ci boppam dafa jël seen jëriñ teg ci seen loxo nattuwaay yi suñ doon wax balance la wala àndaar la yépp faussé muy ak réer te réer nag mi ngi gën a tare ki réer ba noppi xamul ni dafa réer ci foofu jamono jooju su lañ doon ndaxte soo xoolee ñaar fukki at yee ci ginnaaw rek li xewoon ci dëkk bi ñu jàpp woon ko ayu ñaaw téef léegi dañoo jàpp ne lu normal la mu doy waar lool nit ñi sax nattatuñ seen boroom li di ci li leen soob rek nattatuñ nitu yàlla ci lu ñoom ni ñu bëggee woon nit ka mel ko muy lu doy waar bés bu ne ñu gis fii sëñ Saliou wax na ko ñuy xeex lislaam gisaguloo kenn ku génn ci mbedd mi courant su masee coupé rek nga gis ñëpp génn ñu dellu siwaat ci alasuraal jaahiliya rek doomu aadama yi doon seen yitte nekkut lenn lu dul ñaar am po wala xaalis dong xoolal dem nañ ba léegi koo ci nangu portable am waxtu addinaam tukki bés bu ne yàqu yi di yokk ba ci léegi nit ñi dañuy julli sax bañ a fay seen portable maanaam ñàkk julli gi moo leen gënal seen portable fay mu yàqu-yàqu mat nit ñi sos fi ay soxla yu bari wëlbati ko di ko jaamu mag ñi mosuñu woon a fekkee facture robinet yi léegi saa yoo xëy suba yaa ngi wut xaalis boo ko fayee facture téléphone yi taxaw nga bëgg oto bu rafet su courant coupé su courant coupé sa àdduna tukki ca gisaguñ benn yoon ñu taxaw fadang ab sëriñ ci daara yóbbu tuumaal ko ca liñ koy tuumaal ñëpp xam ne dara amu ca mosuloo gis kenn ku taxaw tuumaal googu man fekke naa fa ku ñuy wax sëñ moo war koo xam ñoom ñu ko tuumaal dem nañ ba xam ni ci boppam la ñuy wax dara amu ca teewut tëj nañ ko juróom-ñaari fan gisuloo kenn du kilifa diine du kilifa aada ku ci wax moo ne bés bu ne su Ablaye Wade wootee nga gis ñu jóge dëkk dëkk su keneen wootee naka jekk moom nga xam ne nit ñi dañoo xamatut fu ñuy teg seen tànk rek kon taxawal bis bu mel nii nga xam ne delloo si doomu aadama yi su doon sax seen saala ñu fàttaliku seen boroom wala boog mu nekk ndaje moo xam ni yàlla rek dafa dajale nit ñi dana sedd xol te di ci nit di doon dëkk nit ki su dëkkee ci lu baax dana wuute ca safaan kon di baral fan cant yi dara bu ko solo man mii sax daanaka li sëñ Saliou wax rek jàpp naa ne man ngeen ko defal waaye nag xam lu baax moo tax ngeen jëfe ko waxtu yi war ma fi war a fekk sax yow xam nga sànq rek bu may woo boobu daanaka 5 heures xaw naa jot Thiès la ma fekk fii da nga nii fii laa njëkke fii moo njëkk kon ak ñaax la ñaax koo xam ne li ñuy fàttali rek
mooy dund gi fu dund juróom-ñett fukki at jàpp nga ni ku gudd fan nga te fii dañ fay romb rek te fa ñu jëm duñ fa jóge mukk lu ma ta bàyyi xel la fa ñu jëm duñ fa jóge mukk te yàlla borom sañ-sañ la lu xereñ la ci lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alayka su man daa naf sama amila lima ba'da mawti ki nga xam ne ci boppam moo yeewu mooy ki nga xam ne ci boppam fexe na rek liggéeyal fa mu jëm kon ñuy fàttali suñu bopp rek di fàttali ni léeg-léeg mu wax ko mu doon baat bu xaw a ñàkki war ma ni ñun dañoo xaw a goree di as lëf ndax ñett yi ñu gënal suñu borom daf na koo defal ba noppi ba ko ñeenteel mu ne nañ ko séddoo ñu fas yéenee nekk suñu bopp rek njëkk bi doomu aadama la ñu def kuñ ne ci woon ci boppam tey ñu def la bàyyi ma nga gàntal te loolu sabab lu loo ko suñu borom defal na la ko nga nekk xalifatullahi fil ard wëlbatiku jox la imaan nga nekk jullit doonte la ni sant na la nga nekk muslim nga xam ne loolu moom ci responsabilité doomu aadama bi la waaye yow imaan bi jox na la ko te fàgguwuloo ko xëy na mën nga koo suuxat rek te kuñ ñu ci woon tey yi jox la àdduna ak li ci biiram soo dee di yéefal nga gàntal sabab lu wuloo ko kon suñu borom defal na la ñaareel ba la gënal ñett mu boole la koo xam ne su mu nekk sa wasila wala boo koo xam ci boppam sa sëriñ la suñu la woon yow mal xiyaam ay millions yi nii ca doog taseeg moom nga gàntal muy ñett yoo xam ne benn bu ci nekk sabab lu wuloo ko suñu borom defal na la bu mujj bi mun la nag nekkal sa bopp waaye itam nekkal ci man nekkal sa bopp bu mel na ni doo fi jóge mukk waaye nekkal ci man bu mel na suba la fiy jóge nga bëgg a gàntal kon wàccoog naa ñu ko noppi li ci des nag ci ñun mbokk ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal di beral nag nuyoo ak sant sëñ Saliou Sow xëy na lee yéen deen koo jàppee soppeeku sëñ Sam rek ci waxtaan wala ci loolu waaye ci njabootu sëñ Sam li mu ciy def du jóg ci jokkoo man bés bu ne mu jox may conseil ñu ngi doon liñ koy sante nga xam ne léppam sëñ Sam la léppam sëñ Sam la ci sëñ Sam ci bopp bi fi nekkee dafa daan tudd mu doy ko ci lu ne mënoon naa jekki-jekki rek xam-xam bi ko suñ borom may mu tëdd ci waaye damay jekki-jekki lu ci ëpp